asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata fukki fan ak ñeent ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril ci atum ñaari junni ak nit ak benn fukki fan ak ñeent bu dee ci yeneen weer yi bokkul ci lim yu fatt yi waaye nag bu dee ci weeru koor fukki fan yi ak ñeent day bokk ci lim yu fatt yi kon dees cee wattandiku watu ca wala daloo ca wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. ñaanuk bis bi yow yàlla muy buurub jibril ak mikail tey buurub israfil maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. allahumma rabba jabraila wa mikail wa rabba israfila audu bika min xarri nnaar wa min adaabil qabr. xaddiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm ju dëgër am kàttan moo gën te moo gën a sopplu it ca yàlla ci aji gëm ji doyali. xaddis bi muslim moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak benn, tàkkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak benn, timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent, gee ñaar fukki waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett, di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd juróomi waxtu la wu tegal ñaar fukki simili ak juróom. waxtu dog wi fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.